jamono yi ñu toll nii moom poñeetul réew mi moom voilà réew mi moom poñeetuñ ko. kon Cheikh Bara Ndiaye loolu mu wax noonu jëmale ko ci waa boor bee waa rajo bee waa télé bee voilà loolu la sénégalais yëpp wax. gis nañ nag voilà Bouba Ndour moom génn na di tontanteeg voilà Cheikh Bara Ndiaye ak Dame Mbodj voilà ñoom ñi ngi liggéey de waaye duñ bàyyi wax ji de parce que yéen da ngeen a jàpp ne maanaam yor nga sa rajo yor nga sa télé rek aywa jàpp nga réew mi wala poñe nga réew mi déedéet Cheikh Bara Ndiaye ak Dame Mbodj moom du leen ci bàyyi duñ leen ci bàyyi. Dame Mbodj ba muy ñëw ci seen émission boobu noonu di ñibbiwaat ñu di ko dóor ay bali fital voilà ci seen émission la ko defee woon woowu leen ko sax ne ko massa coono wala ba voilà kon nañu bàyyi xel xam ni duñ leen may dara waaw dara duñ leen ko may parce que li problème bi mooy ñun jàppoon nañ ni sax sénégalais leen itteel waaye seen bopp leen itteel loolu sénégalais yi ko wax voilà loolu la sénégalais yi wax voilà nañ ko xam bu baax a baax a baax kon Cheikh Bara Ndiaye mi ngi noonu gis ngeen ko daal voilà dóor na ci waa boor wee voilà li mu dóor ci waa boor bee nag fi mu laal sénégalais yi baree bari dafa mel ni lañ naan fi mu laal daal foofu la sénégalais yi loolu la ñuy wax de voilà parce que Cheikh Bara Ndiaye bi mu waxee loolu noonu voilà dafa mel ne am na ku génn moom di ko tontu dafa mel da koy naqarlu loolu nag waru ci woon a dugg ndax boo ci duggee sénégalais yi bu ñu xamee fii metti ci yow dañ koy gën di laal voilà bu ñu xamee ni yow maanaam lii da nga koy bañ sénégalais yi chaque jour saa su nekk dañuy gën a laal foofu noonu surtout nag maanaam wi ñu toll nga xam ne sénégalais yi ci baree bari dañ leen a mere ndax ni ngeen di doxalee waa boor bee waa média bale voilà kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax moo tax Cheikh Bara Ndiaye li mu wax sénégalais yëpp la ko waxal da ngeen a poñewul réew mi jàpp ne maanaam moom bu ngeen xewlee dara rek réew mi yëpp taxaw moo tax Cheikh Bara Ndiaye wax li mu wax te Cheikh Bara Ndiaye bi mu ko waxee sénégalais yëpp ci ànd ki génn di tontu nag mooy maanaam sénégalais yi xam nañ fii metti voilà boo fi naree nekk di tontanteeg ñoom nag nar ngaa sonn moom nekkoon fa ngeen nekkoon de moo gën voilà ndax xam nga yow moom da ngaa jàpp ne moom Sénégal moom yaa fi ëpp xam-xam Bouba Ndour moom jàpp ne moom Sénégal moom moo fi ëpp xam-xam te xaale wala kese leen xamu ko voilà parce que dégg nañ nga taxaw yow nan Badara Gadiaga yow bu fekkee amul contrat foofu noonu tamit li mu wax ci seen télé la ko wax ak seen rajo luy loolu voilà da ngaa yaakaar ku amul contrat rek boo ñëwee foofu noonu boo waxee dara daw ngeen seeni responsabilité ndax amul contrat déedéet kan ma yomb de man sama waa ji moo tax xam-xam baax na lool ki signé contrat ak signé wul contrat parce que ki nga xam dafa jóg pour ñëw foofu noonu signé na fa contrat wala signé na fa contrat bu fa ñëwee toog fa wax fa yéen ak fa unité bu leen neexoon du fa toog di wax am na fa contrat amu fa contrat kan li mu wax noonu am na fa contrat wala amu fa contrat ci seen télé la ko waxee voilà ci seen télé la ko waxee voilà kon loolu yaakaar naa ne wax dëgg yàlla sénégalais yi dofuñu kon xam-xam daal wuti ko baax na trop voilà waaw sama maga am lii sama maga def lii sama na loolu bu la neexee voilà mën ngaa taxaw ci kanamu Sénégal yi am nga foo waxee am nga caméra am nga lépp waaye taxul nit ñi jàpp ne ab borom xam-xam nga de xam-xam dañ koy wuti waaw dañ koy tërbiyee xam nañ leen yéen fii ay producteur ngeen woon ci musique beeg mbann beeg mbalax beeg fecc meeg ci yooyu ngeen nekkoon jékki-jékki rek ñëw toog ci sunu kanam rek di def say chronique rek wala ñu ne aywa borom xam-xam mais ak yomb Sénégalais yi dafa ñu nag voilà loolu yomboon naa bi ngeen poñe woon réew mi nit ñi yeewoogul ca jamono boobu noonu nga xam ne ko toog di wax rek buñ la jëlee ci télé rek ñuy waajaa ngi fekk waaji sa waay demul fenn ci leneen la newoon jékki-jékki rek xëy rek toog ci suñu kanam voilà ñii ñoo ñuy jàngal quoi man daal loolu dafa ma jaaxal loolu dafa jaaxal Sénégalais yu bari de yéen ci mbalax lañ leen xamoon nag musique yeeg ci ajoog yooyu noonu ci yooyu ngeen nekk yooyu moom maîtriser ngeen ko xam ngeen ko voilà ñu jékki-jékki rek ñu gis leen ci kanamu askan bi ngeen toog ci seeni télé yaa ngi dégg ak seeni rajo dinu jàngal quoi mel ni maanaam yéen moom da ngeen a jàngi ji woon lii ba xam ko jàng communication ba xam ko jàng jaar fi nit ñëpp di jaar non sa waaye loolu dafa yomb voilà moo taxit gis nga ay erreur rek ngeen di def parce que lu ngeen jàngul du ngeen ko tari looluy dëgg voilà erreur de communication rek voilà xam-xam fan lay ne ci nit non sama waa ji Sénégal yi gën nañ ci loolu de
poñe bi ngeen poñe woon réew mi moom jeex na moom Cheikh Bara Ndiaye ko wax nee na waa TFM wala Youssou Ndour ñoom ak gaa yooyu poñe biñ poñe woon réew mi jeex na de voilà kon daal Cheikh Bara Ndiaye noonu voilà bu fekkee nag da ngaa dugg ci nag di tontante ñu am nga problème Cheikh Bara Ndiaye ak Dame Mbodj rek ñoom moom ku nekk xam na ni macha allah voilà bu dee ci wàllu communication kese yaakaar naa léegi nga daw de te am na loo xam ne moom boo ko bañee ba sénégalais yi xam ko ci yow jeex na voilà kon Cheikh Bara Ndiaye ak Dame Mbodj daal ñu ngi noonu sénégalais yi ci lañ nekk di wax naan voilà nu mu demee noonu voilà ni mu demee mooy loolu rek mooy li Cheikh Bara Ndiaye wax fi mu laal moo kii rek voilà voilà te fi mu laal tamit voilà foofu la sénégalais yi gisee parce que dañ leen a mere voilà beneen bi ci des tamit moo di Donald Trump am na xaalis bu ñu waroon a jox 83 millions de dollars 83 millions de dollars yooyu noonu bi nu waxee ne duñ ko jox sénégalais yi maanaam joxatuñ ñu ko rajo boo ubbi télé boo ubbi plateau boo ubbi voilà journaux boo lire te loolu la ñuy wax voilà joxatuñ ñu xaalis bi Sénégal voilà wàllu aide yooyu noonu américains yi aide yi leen naroon a joxatuñ ñu ko foo tourné loo ubbi passe boo ubbi foo tourné plateau boo dem moom la ñuy waxtaane waaye nag damaa gis ni maanaam ban ne 83 millions de dollars yi danañ ko joxaat Sénégal boobu ba léegi de gisuguma ko ci yey yàpp yi man daal wax dëgg yàlla man daal wax dëgg yàlla man sama xalaatu bopp man daal fii laa gis wax dëgg yàlla yenn organe de presse yoo xam ne ak yenn journaliste yoo xam ni maanaam man mënumaa xam lan moo xew maanaam lenn li bañ ñi fi nekk la ñi ñu jiite la wala lenn li bañ sam réew la damay laaj rek parce que yow bu fekkee dañoo am dimbal lu war a ñëw ci Sénégal maanaam gars yi dañ ciy kontaan ba dañuy bind fa dara newul dañuy créer ay plateau ba créer fa plateau nekkul chroniqueurs yi nga xam dañuy saboté dañuy fexe ba maanaam di ko yëkkati di ko xam waaw bu nee nag ndimbal loolu noonu tey ji dañu ko war a joxaat doo dégg kenn ko ci wax yëy yàbbi mais ndokk ba réseaux sociaux xewee rek man daal chaque jour saa su nekk loolu laay wax rek xaaratuñ leen ci dara man damaa gis yenn maison de organes yi nekk ci yeneen réew damay gis maanaam ñoom promouvoir bi ñuy promouvoiral seen réew te fayu ñu leen de waaye yéen fi mu toll li ngeen di xaar mooy fi mu toll loolu lu tax defu leen ko mooy sénégalais yi dañ koo xam ñii fi nekk tamit xam loolu noonu li tax yéen defu leen loolu mooy yéen a ngi xaar ku leen neexal kenn du leen neexal organe de presse yi voilà jeex na voilà binduloo nit wala waxaloo nit rek voilà waajoo ji ñëw fekk la foofu noonu jox la dara pour nga bindal ko wax bu dee ñii ba boog ngeen tëj seen télé yeeg seen rajo yooyu te dem seete leneen lu ngeen def loolu jeex na ci Sénégal loolu Sénégalais yëpp chaque jour saa su nekk mooy challenge bi xam nañ ko bu baax a baax rawatina ndaw ñi nekk ci réseaux sociaux yi yéen xamoo fi mu toll nii seen xeex bi li tax mu nar a metti yéen du yéen waa régime bi waa gouvernement bi yéen la ak sénégalais yi nga xam ni ñoo fa